sama gars yi ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar di leen dalal ak jàmm ci suñu émission Sportcast 221 on est trois malades de sport ñoo leen ñu wàll leen ko waa koor gi moom dañoo xaw a relax tuuti quoi xam nga fokk si jàmm yàlla ya gars yi only God waaye tey moom xaw ñu ñëw quoi xam nga gars yi na mun nañ ñu ñëw xam nga wax li fi jot a xew ci semaine bi passé ak match weekend yi quoi incha allah waa xam naa ñu leen di baalu ak bu baax si koor gi di leen naan Ramadan mubarak yàlla jéggal nangu ñu suñu koor incha allah waa ñu ngi nuyu ñëpp comme d'habitude man la Mamadou Ndiaye ñu may naan Big Mo maa ngi ànd ak Cheikh Ndiaye ñu may naan CJ lu bees boy. waa asalaamaaleykum rahmatullahi wa barakatuhu. waa tey samay moom xam nga rek di sell rek yaa ma gën a xam ne di la nuyu yow Big Mo di la ziare suñu téléspectateurs yi waa di leen dalal tamit waaw kon ni nga ko waxee rek di leen déwénati di leen ñaanal kooru jàmm dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin yàlla nangu ñu suñu jaamu yàlla bi tamit. non xam nga rek gars yi dañoo namoon quoi gars yaa ñuy laajte kay mais kon ni ko waxee rek dañoo xaw a relax quoi temps yi mais dinañ ñëwaat quoi dañuy defarwaat ñëwaat yaa ma gën a xam. tey oustaz ak 13 Mohamed Sylla ñu koy naan 13 waaw lu bees. waa bi Malaysia di nuyu lu bari xam nga di nuyu suñu téléspectateur xam nga di nuyu suñu waaye tamit yaa oustaz Cheikh la nag yaa Cheikh loolu quoi xam naa rek ñu commencé. noonu la takbir macha allah. waa mi ngoog comme niñ koy faral defee rek ñu daal di ñëw commencé si liga bi liga bi nga xam ne moom SAE moom mi ngi ci phase bi gën a important ci saison bi su fekkee Barça moo nekk si kaw moo nekk première moo Real ñoo tolloo point mooy Barça moo am différence de but bu gën a baax donc moo nekk première su dee semaine bële passé ñoom ak Real Sociedad Barça moo doon Real Sociedad 4-0 waa match bi semaine bi moom joué wuñu moom parce que dafa am ko gaañu ci seen staff bi moo tax ñu reporter match bi waaw mi ngi noonu quoi Real moom moo doon joué Rayo Vallecano door ko Rayo Vallecano 2-1 semaine bële passé moom moo doon joué ak Betis door ko 2-1 quoi mooy loolu mais Real mi de moo reyoon Barça ñaar point la reyoon Barça sax bëri woon essai moom Barça récupéré bu gaaw mooy loolu mais noo gisee performance su Real bi contre Rayo Vallecano si weekend bi ak keroog ñoom ak équipe Anthony bi de GOAT wala bokk. waaw Real Madrid saay kii géré na ko moom bi yoon ndax ñu ngi gis keroog ni mu jugee ci kii bi seen défaite bi te match bi moom nii rek la waroon a def quoi contre Vallecano daa ñëw dominer wandi leen saay din seen morom même si Vallecano tamit démérité wul mën ne wax benn instant ndax deuxième mi-temps dañoo ñëw ni def mi-temps niveau quoi xam nga mais Vallecano tamit ñu ngi ko doon xaare ndax ñoom tamit war nañ prouver ndax yenn saa nii ñi contendre pour dem Europe quoi donc tamit ñoom ñoo leen doon xaar def match niveau te non Real Madrid moom nii rek la waroon def quoi après seen défaite contre Betis nii rek dafa mënoon demee ñëw Vinicius Mbappé xam nga rek comme d'hab rek di gérer am na gars yi ba léegi gis ñuy coow saay bii biñ joxul kii Vallecano ak Pathé Ciss tamit Pathé Ciss comme d'hab rek temps yi moom saay mi niveau saay mayul dara te fans madridistes yi surtout sénégalais yi tamit mayuñu ko dara tamit mooy loolu mais Pathé Ciss moom mi joxe quoi mi def wareef. bon man moom match bi moom jotuma ko suivre waaye laa si laaru seetaan gis naa ni voilà Madrid moom comme niñ ko waxee sànq rek La Liga ak Serie A noo doon ñaari championnat yi nga xam ni mënaguñoo xam kan mooy jël titre bi donc duñu def lu dul di leen bàyyi xel quoi ñaari championnat yooyu boo xoolee yeneen ñetti championnat yi moom xam nañ kiy jël championnat bi déjà donc Madrid match bee mu jóge woon dafa perton contre Real Betis donc réaction lañ soxla woon ci moom quoi gis naa ne nag Mbappé dugal na Vinicius quel but de Vinicius quand même
mais voilà Madrid moom saa yi il faut que mu def de plus quoi comme ni nga ko waxee sànq rek moo rawoon Barça ay points yu bari man moom lii doon na loo xam ni foogoon naa ne instant yi championnat bi ñooy borom mais neloon nañ ba Barça fay leen fi donc pour le moment duñ def lu dul suivre yeneen match yi rek xool lu ñuy joxe te gis naa ne tamit seen joueurs yi blessé woon ñoo ngi ñëwaat nànk-nànk Alaba temps mi ngi joué xam nga Rudiger aussi war na ñëw bon seen 11 de départ moom bu ñëwee moom daanaka beneen Madrid ngay am quoi te période bi ñu ñëwee nii tamit baax na. Vallecano moom comme ni ko Sidi waxee voilà saison ren bi moom wute na ak yeneen saison yi ñoo ngi jege zone Europe bi donc match mel nii rek la ñuy war di jouer xam nga di compétir xam nga jéem a gagner ay points. Pas de suite moom daanaka épisode yi passé doon wax ci moom yow big voilà donc wax importance bu mu am en tant que milieu doon na milieu boo xam ni profilam xaw na wuute gi suñu yeneen joueurs yi mais voilà moom duñ def lu dul félicité ko rek wax ko mu continuer nii rek amaana club bu mag dina ko jënd quoi si été bi. waaw incha allah su dee Atlético moom keroog moo dooroon Bilbao 1-0 ci big match bi Julián Álvarez dugal tey mu ñëw gain ay Getafe di ko dóor mais Atlético Madrid moom xanaa ñoom chaque match ñu jox leen rouge ñoom dañuy gagné rek ma équipe boo xam ne gagné rek non ñoom mënuñoo see match di rouge ñu leen mooy loolu waaye essay moom di moom occasion d'or la woon pour ñoom ñu dem si kaw ko Barça footballul waaye ñuy xulli nii Amrabat di leen dugal 2 bi 92e minute tamit Atlético mi mooy loolu quoi Atlético mi ñoom laa yéene championnat bi de waaye amuñ jom sérieux amuñ jom quoi Athletic Bilbao tamit moom keroog Atlético ko dóor bi pa mu ñëw match nil nii ñoom tamit moom pare nañ ci moom ñoom moom pare nañ ci essence soo moytu sax Villarreal amoon na occasion pour romb leen sax waaye moom tamit Villarreal tamit dañ koo dóor Alaves moo ko dóor donte Alaves ñaari rouge la am ñaari carton rouge la am ci match bi te fexe na ba dóor Villarreal non di garaaw na quoi mais noonu gisee yeneen équipe yi nekk si kaw ci kii bi Betis tamit mi ngi ñëw de Betis 2 victoires consécutives waaw mi ngi ñëw de Betis tamit Betis bi ñu jëndee Anthony ba léegi day gañe rek moo ngi 6e noonu gisee équipe yooyu ñeenti équipe yooyu Athletic Bilbao Atlético Madrid Villarreal ak Betis. bon Real Betis moom comme ni ma ko waxee woon rek phénomène bi ndaanaan bi moo ñëwaat Isco daa ñëw rek équipe bi ñëwaat ci dynamique bu baax ak Anthony mi ñu jënd ci janvier bi moom mi ngi def différence ñoo ngi 6e place donc voilà ñi rek la war a continuer Atlético Madrid moom doo comprendre quoi genre match yi boo xool dem na ba 87e minute ñoo doon gagné jekk saa dernière minute ñu patal li ñaar surtout dernière bii bi Athletic Club moom gis naa ni match bu mu joué woon match Europa League bay jàll contre Rome gis naa ni def na effet quoi ci ñoom loolu laa gis quoi te voilà match yi bari nañu tellement que seen banc peut-être taxaw ko dëgër donc gis naa ne loolu da ciy def différence quoi parce que boo xoolee yeneen 3 équipes bi ñoo gën a am banc quoi mi Barça Real ak kii Atlético Madrid gis naa loolu da ciy joué quoi Villarreal moom comme ni nga ko waxee rek moom warul def lu di profité quoi bi Athletic Club di joué quoi nga xam ni voilà 4e place moom entre ñoom ñaar la quoi mais bu dee yeneen 3 équipes yi moom Atlético Madrid comme ni ma ko waxee woon rek ñoo war a gën a profité ci occasion yi quoi parce que Barcelone ak Real ku ci nekk am nga la doy te voilà Atlético Madrid moom ay blessure am bariwul te am na ay joueurs te voilà ñoo ko war a gën a profité ci sama gis-gis. Atlético Madrid mi ñàkk jom lañ def ñi heure bi waroon na fekk ñu dem si kaw gain gérer championnat bi Real bu ren bi ak Barça bi nga xam day may rek non ñi mooy loolu quoi ay waroon nañ weesu fii yenn saa yi nii jamono ji man tamit kon yow yéene woon naa leen kii bi championnat bi moom surtout ndax kii Griezmann mooy loolu quoi genre match yi ñoo war a ñëw gérer ñi leen di dër te affaire bi ma bett sax ñoom normalement ñoom ñoo tàmm di dugal dernière minute wala xam nga fàttu benn ci dernière minute yi saa yi ñoom dañoo rus seen joueur bi rek ñu bàyyee ko xaw ma nu fa demee te ñoom xamewul ne nag lii quoi ñoom dañuy dem jusqu'au bout normalement mooy loolu mais ñoom moom yaakaar naa génn nañ ci kii bi moom course bi de yenn saa yi
match yi ñi war a jouer may match niveau match tàng ba pare ñoom ñi ci coupe bi ba léegi donc du yomb ci ñoom du yomb ci ñoom Atlético Bilbao nag kon ni ko Tres waxee man yaakaar naa ni seen match Europa League moo leen xaw a sonal match yi dañoo bëri quoi quand même mais ki ma xaw a bett maanaam déception la sax laa war a wax Real Sociedad saay kenn xamul lan moo leen dal taay moom ay Séville di leen door tamit Séville nag nañ waxante dëgg même yéeg nag doole de moom mais Real Sociedad moom bett na ma trop wax dëgg yàlla. Real Sociedad waxoon naa leen tàngul de waxoon naa leen ko de moom bettu. Betis beneen niveau la fii nii depuis Anthony the Good. non Anthony waay boppam nag Anthony mais c'est que ñoom seen attaquant yi tamit ñoo xaw a mën a déggoo dañoo xaw a déggoo xam nga ne yow ay techniquement quoi ay Anthony Isco ay El Shazzuli tamit xam nga. saa xam ne Betis mi mooy jël Conference League bi. nga foog. xam nga ne ñi suñ tasee Chelsea 6 la koy door 6. mais Chelsea am na Fiorentina tamit am na. am na équipe de espagnol yi booy Europe duñ ko fooyee de su ñuy dajee ak ñoom di ko dóor espagnol rek. man maa wóolu espagnol bu dem Europa League maa la ko. final mais Champions League kii Chelsea moom saa suñ xulee ba duñ jël Conference League moom saa ñu tal seen kaw war dañoo war a tas équipe bi si boppam suñ jëlul Conference League bi dañoo war a tas. suñ ko jël maa la ko. mais suñ continuer nii moom waaw gis naa leen ñu sori de ci coupe bi moom mooy loolu. mu ngi wax Chelsea dañu jàll kii Premier League kay Premier League moom waa Chelsea moom temps mi ngi gagné yéen fan suñu Chelsea temps moom 2 victoires consécutives temps moom yéen a ngi xàppi Cucurella 2 matchs 2 bi Cucurella kañ la nekk buteur Kunku mi ngeen di xas chaque jour sax temps mi ngi football ko demee noonu Chelsea day dem Champions wala 13 Chelsea day dem Champions wala yow moom comme que Jackson ci bolul moom dañoo nekk. wax nga wax ji nag man moom moo bëgg a dégg depuis Jackson blessé seetaanu ma leen. benn match la seetaan contre ban équipe Aston Villa boobu dama doon seetaan rek pour xool nan la ñuy jouer quoi sans Jackson mais match bi moom voilà kii bi rek laa seetaan ay laaj parce que en même temps kii doon na jouer quoi Bournemouth contre Spurs match boobu moom moo gënoon a ñor quoi mais gis naa ni Palmer raté na penalty gis naa ni Cucurella dugal na. Palmer best player in the Premier League mais Palmer mi nekk ne xamul dara lu mu fa demee noonu. nañ jàll Chelsea nañ jàll. man Arsenal match niveau la woon de pourtant. saa kon dañoo pare si Chelsea nii non bàyyi yooyu bul waxee xol. saa yi analyser Chelsea quand même. waaw bàyyi Tres analyser dañ koy yàgg rek. mais sama gars yi kon na ngeen bokk golo gi di yéen Chelsea bi ngeen di bokk golo gi seen équipe bi. mais yow Champions League di nga doon wax instant yi maanaam loolu mooy objectif Chelsea donc warul def lu dul gagner ci sama gis-gis surtout ñaari match yi jàll nii sax nga xam ne équipe bi ndaw la yoroon fii la waroon a profité quoi mais Chelsea mi nga def devoiram de ñu wante dëgg mi nga def devoiram te voilà am nga fa Manchester City am nga fa Nottingham Forest Nottingham bi ma doon xeeb moom gis naa ne moom dëgër na quoi Newcastle tamit mooy loolu mi ngi fa donc entre ñoom kàr la de. foo fàtte City gis nga maa ngi koy fàtte sax tellement que dañ maa décevoir. Brighton benn point la ko City rawee. bëggoon naa ñëw ci ñoom Brighton ñëwaat na de mi foofu de saa affaire bi seetlu na moom soo bëggee dégg dëgg moom. ma ne la fii ba Bournemouth. fii ba Fulham kay 10e. Fulham baax na Fulham taay li muy fubal yow yaay seetaan Fulham yow waaw yow. waaw bu dee Fulham kay bu dee ci boole Fulham boole ci Tottenham ak Man United tamit. ban Tottenham mooy yow. Fulham 42 points la am 4e bi am 49 points 7 points. mais loolu du ci dara saa yi munul ne Fulham daa mën a jël place yi yëpp ay boobu mu Aston Villa
non ay kii Newcastle saa yi. big mi day fort maanaam bu doon benn équipe la nga ne waa mais ay équipe ñoo ko féete kaw ay équipe bi ñëppee fakastaloo ndox waaw dama la ne DC ci kaw ñoom ñeenti ñëpp Premier League 5 teams la nar a am quindi 5 teams moom ñi DC ci kaw yëpp kenn ku ne mën naa jël top 5 lu leer laa lay wax lu leer laa lay wax. man moom maa ngi koy Instant yemale moom ci rek ndax boo affaire bi wide open la def. façon football bu ñuy football man moom maa ngi koy yemale ci Bournemouth rek même Brighton tamit saa yi Brighton mi ngi surprendre ñu bëri ndax Brighton nag Bournemouth fan dama leen day neex ma leen di seetaan ndax ñoom équipe bu munti doon ñoom dañuy ñëw imposer seen football quoi te ñoom si peut-être surtout Brighton par exemple saa yi day may yomb mais foofu laa leen mën a yemale quoi Bournemouth ñoom ñëpp nañ koy xëccoo bi ko dalee Chelsea ba Bournemouth Nottingham man tamit kon ni ko Thérèse waxee xawoon naa leen xeeb yaakaaroon naa ni nañ ay pakasal ay match contre City xam yaakaaroon naa ni nañ ñëw pakasalu mais ñu ngi koy gérer ba léegi ah. non Nottingham Forest moom man day dem Champions Nottingham Forest man nañoo fubal ñoom fubal bu efficace la ñu yor ñoom dañoo xam nu ñuy gérer match non ñoom moom dañuy dem Nottingham Forest moom day dem Champions moom loolu moom c'est sûr waaw City tamit day dem City moom sañul bañ a dem Champions donc City day dem Nottingham Forest day dem Arsenal day dem 5e place bi kay mooy coow li 5e place moom ku ne mën na koo jël waaye ñi moom man Bournemouth sax laa yaakaaroon waaye mi ngi wàcc ndànk-ndànk donc mooy loolu ku ne mën na koo jël de ku ne non Angleterre moom ren City moo ñoo yàq championnat bi quoi City ak Arsenal ñoom ñooy may point ñeneen ñi moo tax affaire yi serré ñoom ñoo war a dëgg ñu war a gagné duñ gagné mooy loolu. mais en parlant de Arsenal noonu gisee match bi Arsenal United Arsenal mi United moom tey moom indi na performance ndax keroog Arsenal daa match niiloon ak Forest 0-0 United door keroog Ipswich 3-2 ñoom ñaar ñu tase fii match bi neexoon na de match bi neexoon na xam nga Bruno Fernandes dugal coup franc Rice tamit amoon na ay quelques occasions raté après mu dugal match bi moom foog ma woon ne dina neexee nii ndax foogoon naa ne match bu saful dara ngay am ndax Arsenal United ñaari équipe yoo xam ne duñ fubal mooy loolu waaye nag mujj naa neex quoi noonu gisee match bi yëpp. saa Man United moom saa kon ni ma ko dalee di wax rek mais ñii dañuy seetaan xam ne ñii li ñuy joueurs yi li ñuy def ñoo ko tey quoi ñoom grand match yi rek la ñuy performer wala maanaam ak équipe yu mag yi xoolal keroog rek saa seen match bi tuutee desoon ñu perte ko saa contre Ipswich la woon n'est-ce pas. que saa contre Ipswich nga waroon wuli leen ay 6-7 saa ngay nekk fii foofu di tof tuutee des nga raté match bi quoi. tey nag ñu ñëw contre Arsenal ñëpp man moom sama wàllum bopp yaakaaroon naa ni Arsenal match bi du saf dara waaw mais yaakaaroon naa ni Arsenal dina ko gérer quoi surtout ak situation yi ñu fa demee mais ñëw Man United joueurs yi tey ñëw imposer saa yi mën naa ni presque ñëpp performer kenn ci kenn laa ngay tàmbalee ci Casemiro xamante ni saa yi moom mooy loolu yàgg naa ko di xas mais dem moom ça va moom joxe na ak Bruno Fernandes aussi moom tamit même chose mais saa yi match bi moom doo comprendre ndax sooy xool Arsenal dal nañ ci de Arsenal dañoo waroon a perdre sax match bi moom te lii la ñuy waxati ci seen ñàkk jom ñoom genre match yi dañ war a ñëw imposer ñëw match yi mu war a gagné duñ ko gagné de doo xam looloo tax affaire yi yombee noonu Liverpool moom léegi dem na yoonam c'est fini mais waxoon naa leen ko loolu waru leen bett bi ma leen neewoon Liverpool lay jël championnat bi loolu yàgg na. loolu ñëpp ko wax di saa yi mel ni yow rek. yow kan moo doon wax Liverpool day jël championnat kenn waxu man kese maa ko doon wax Europe ba mu dañ man kese maa fi ne Liverpool day jël championnat ok. ñëpp nee nañ woon City ñii naan Arsenal kenn waxul woon Liverpool kenn man kese maa ko wax. man ma fi entre Arsenal ak Liverpool. déedéet yow Arsenal nga wax bu ñu sonal. waaw yow non CJ loolu la waxoon CJ entre Arsenal ak Liverpool la waxoon. moo Liverpool entraîneur bu bees bi nii ak slot nii kenn foogu woon ne dafi def tous ren dañoo foogoon ne ñëpp Liverpool lay ñëw xam nga le 3e wala 4e pare si. man moom li ma gis mooy amul compétition de man loolu laa gis de après nag def nañ seen wàllu quoi ñoom mais gis naa ni kenn jox compétition City mi ko waroon jox compétition dafa nekk ci ay tolof Arsenal ci yoon ma waroon féete kaw
ay yambar lañu quoi ñooñu moom bu sax sonn studio yaa ngi naan match yi foogoon naa dinañ gérer mais ñu lan la ñuy gérer United bi nga gis sax dafa ñëwoon pour xool match bi ni muy demee quoi lu mu am jël boo xool daanaka kii dafa jël bal bi bàyyi ko Arsenal du jouer mu wàccee ay joueurs am xam nga di voilà di sukkandiku ci épisode rek finalement dinañ amee ko mais affaire bi naroon naa jàll sax parce que comme ni nga ko waxee mooy de Arsenal perte match bi mais Arsenal moom man moom sax keroog lañ ñëw fii door fi PSV 7 di napp gars yi quoi ñëw championnat gars yi duñ confirmer doo comprendre quoi équipe la woo xam ni doo xam foo koy féetale quoi parce que bëggul jéeg bëggul wàcc moom daal fu mu toll daal fa lay bëgg a yam. mais loo wax si Declan Rice homme du match kaay wax si wala boog. bon Declan Rice maa ngi doon gis ni voilà la ma bëggoon a gis ci moom mi ngi koy commencé def quoi mi ngi proposé wu mi ngi yéeg xam nga mi ngi dóor xam nga lii laa bëgg a gis ci moom parce que joueur la mais dafa limité boppam quoi te man voilà ku mel ni Rice nga xam ne académie nga jaar ñëw ba am âge bi nga am ni gaan ñëw ba nekk Arsenal bëgguma ngay limité sa bopp quoi dama lay bëgg a gis ngay jël ay risques te dernièrement maa ngi gis ni mi ngi koy def quoi duggoon na tamit naan day suus fan yi te équipe ba mu doon jouer 15e place la nekk gaan moom déjà dafa nii ñoo naan dafay célébrer gaan li ma wax ci mentalité Arsenal bi rek amuñu mentalité quoi mais dara daakul Arteta ñu koy interview di ko laaj première place bi saa boobu laa mën tuuti non Arsenal 15 points bro 15 points bro. non. US jamono dominer championnat bi période bi dootoon doon 15 points non Premier League saa yi. dinaa ne Farmers League la xoolal City moo ko doon gagné ay 15 points léegi Liverpool la Farmers League la moo yaa ngi Angleterre sobuñu dañuy sob moo Best League. par Best League yow ligue boo xam ne chaque année moom benn équipe mooy ñëw dominer gagné ko fat loolu ligue la moo yow taaw Klopp City ak Liverpool ñooy am ay 97 points Liverpool day am 97 points City am 98 points beneen bi si topp ay 60 lay am loolu championnat moo Angleterre dañuy napp rek moo tax heure bu ñu demee Champions ñu wulli leen Angleterre mooy loolu de tànguñu de mais bon Liverpool moom saa moom c'est fini moom Liverpool moom depuis loolu sax xamoon nañ ne c'est fini Salah dugalaat na 2 penalty xam nga Darwin Núñez dugal keroog kañ lañ dooroon Newcastle lañ dooroon xam nga non Salah su dugalul day pass moom nice mooy loolu saa moom. naa la ci yokkal dara de pour man. buteur la mais du footballeur quoi. c'est une excellente buteur mais doonul footballeur quoi. Salah maanaam bu la joxul bii wala mu jox la passe décisif du la jox dara ci match bi match contre PSG moom moo woon loolu quoi. match contre PSG yow Liverpool football Liverpool daa ñëw Parc des Princes loolu Salah lan la ci mën. non man li ma la wax nii nag xam naa noonu ñu bari dinañ ci wuuteeg man mais man noonu laa gisee quoi excellent buteur. mais loo bëgg a wax foofu maanaam du gérer équipe ngay wax. du ma du gérer équipe de genre dina def wàllam quoi mais maanaam à part bii ak passe décisive amul leneen lu mu lay jox ci terrain bi bu ñu waxantee dëgg. voilà du provoquer action du défier nii maanaam dina assurer bii assurer passe décisive mais doonul joueur à la ma jox exemple Lamine Yamal à la Rafinha xam ne match mën na jeex ñu bañ a dugal mais dinañ def différence terrain bi xaw ma ndax xam ngeen fi may waxee mais man Salah mais Liverpool moom finisher la moom Salah finisher la Salah ab attaquant ab neuf la rek neuf buy football ci aile la Salah loolu la mooy rôle am di neuf buy football ci aile la moom dugal de finaliser mooy rôle am yow ay créer jeu moom loolu du rôle am loolu milieu terrain koy def ay ñoom Trent ak ñooñu ñoo koy def ay ñoom McAllister loolu du rôle am donc moom kay li muy def mooy mën na ko Salah ab attaquant la rek ab neuf la rek c'est que daa nekk ci aile bi rek ok mooy rôle am wala bokk mais noo leen gisee match kii bi nag Tottenham Bournemouth bii Pape Matar Sarr Pape da doon jéem a centre wala nu mu fa demee noonu bii moom koona di. waaw jox ko këdam nag foofu moom daa tiir da ngay xool nag bi nga xoolee bi mu dooree rek saa yi daa xool kaa yi ci boppam dugal ngeen di maamu bi nag tey ci jox ko këdam. Pape kañ la am personnalité boobu toll 30 mètres di dóor mosuma gis mu def ko waaw baax na dañu rafet njort rek kon da doon dóor. critique yi mooy def effet critique yi gars yi def
gis naa ne mi ngi def effet ci gars yi de ku ci mel ni Pape ak Iso gars yi moom bi ñuy def critique yi positif moom xam nga di wax li am moom. Iso waaw. Iso moom tey moom maa ci wax quoi ndax Iso moom temps yee passé bay maa ko doon xas lu nekk di ko yegg waaw kon ñu ci bëri sax mais parce que espoir bu ñu am ci moom ci boy bi moo bëri quoi xam nga te instant yii temps yii yëpp dama ni woon naa bàyyi ba ci kanam ci soo xool ba xam day nappe napp te bii mun naa ni 2 mois mi performer nice am continuité teg ci surtout continuité de jeu quoi mi indi continue mi indi pas-pas ci jeu am quoi dem ñëw na dugal ngandim bi tamit très joli bi te lii lañ soxla quoi ñun suñuy critiquer yenn joueurs yi ay critique constructive lay doon quoi te yenn saa yi gis naa ni mi ñëwaat niveau te di ko ñaanal mu gën a yokk xam nga liggéey bi gën a yokk comme ça saa yi ñu yóbbu ñu ci Coupe d'Afrique bi dem jëlaat ko suñ deuxième étoile quoi xam nga mais yenn saa yi moom chapeau quoi vraiment chapeau bonne continuation tamit. ah Iso 2 match 3 bi loolu garaaw na de Ismaïla Sarr lu garaaw. yow moom bii rek yow moom lu dul bii doo ko compter yow. vraiment waaw ban bi waaw yow Ismaïla Sarr kañ la nekk buteur mosul nekk buteur. ndax saa waay Ismaïla Sarr moom avant muy commencé dugal sax maa ngi ko doon seetlu moom day performer ndax day jàppale équipe bi day ñëw di laajte bal am indi personnalité tamit te loolu lañ soxla woon ci moom quoi mi indi leen loo xamante ni soxla woon nañ ko yenn saa yi moom confiance bi mi ñëwaat quoi loolu tax mi commencé dugal yenn saa yi mais depuis presque décembre la mën a wax ni mi performer di ak continuation yenn saa yi nii aise saa gars yi fàtte nañ ko de aise def fi dara depuis début saison yenn saa yi nii Ismaïla Sarr moo téye équipe bi de moom ak Mateta. aise dafay siisu léegi. voilà man la fa demee nag. léegi Ismaïla dafa ñëw jël équipe bi en charge quoi parce que moom Muñoz el boobu gars lu neex la ñuy def. aise temps da siisu mooy loolu quoi saison bi maam li ko metti mooy Olise dafa dem Bayern équipe bu mag ñëwul jënd ko. Ismaïla Sarr nga xam ni banc bi lañ waroon toog ñu ñëw xeex xam nga jël seen place di jouer titulaire di performer di dugal comme Mateta ngi nii dafa blessé mais Iso ba mu duggee da ko dédié bii bi quoi non saa moom mi ngi ci quoi depuis bañ ko xasee la critique yi ba mu commencé bari ñëpp asaar ci kaw. demee nag dafa mel ni ñoo dégg. non parce que boobu ci la defee post sax ba mu defee post bi Instagram boobaak léegi ba tey day performer. donc gars yi nii rek lañ ko war a defee critique constructive pas ne fii di manque respect wala def na ko sudul non parce que ay lañ ko indi leen. Ismaïla Sarr kay ñun biñ ko doon xas match Sénégal bi tax ñu xas ko mais pas Crystal Palace kay ren mi ngi dosi mais daa dem Sénégal di ruube def ko tous. non mais kii bi même bon mën naa ni depuis saison Crystal Palace mais ok foofu daa waroon am temps pour ambienter ak club mais mën naa ni dernière année genre moom lu mu doon joxe lu ñu doon xaar ci moom loolu taxoon na en fait gars yi di dal ci moom. baax na ñoom wax ci Serie A moom journée bu ko ngi nii journée bu ko nii ci Serie A man gëj naa ko gis quoi ay match yu ko. parce que da ngaa perte looloo tax li nga perte. yow moom da ngaa rëcc yow noppil yow moom noppi rek nga war a def noppi yow moom gars yi dañ la waa Monza dañ laa sarax yow moom amoo loo wax waaw mais commencé ci Inter keroog jotuñoo wax si Inter Napoli gagne na Inter Napoli yow foofu rek yow man Inter man Inter yow rek maa jaaxal quoi Inter yow yaa gisee contre Napoli ni Liverpool ni PSG def Liverpool keroog la Napoli def di la bule ba match bi jeex yow nga lijjanti ba am match nit ñu ne déeta waaye une semaine tegaat si Monza ñëw di la fubal Monza di la fubal ay Keita Baldé di enroulé quel but Keita Baldé la enroulé nga lijjanti ba génn si man yow xanaa temps yi da nga am sëriñ xanaa temps yi moom affaire Real ngay def Real li mu daan def pour gagner sa liggéey di lijjanti ay match temps yi si loolu nga nekk mais keroog man Napoli lim la fubal mosuma gis Inter ñu téye ko di ko match bi la xoolal lépp laa seetaan
mosuma gis Inter ñu téye ko nii di ko football yu rafetee nii mel ne mi ngi mel ne équipe bu Serie A di football ak équipe bu Serie D di ko football non Inter lijjanti ba man match boobu damaa mer sax man xaw ma Inter nu mu def ba lijjanti ba dóoruñu ko match boobu waaye baax na tôt ou tard na jeex de man de instant bii moom maa doon xas Atalanta waaye comme mooy Atalanta mooy jël championnat bi ndax Inter mi chance bii mu am temps yi mënul continuer te Napoli moom gis naa ne jeexal nañ comme moytul Atalanta moo la jël affaire yi temps yi moom am nga chance quoi temps yi moom. loolu. yaa wax loolu yëpp. yow ak li ma fi yàq Atalanta yëpp. damaa xam ne Inter mi xamul dara kat dañoo am chance rek. Inter xamul dara dañoo am chance Inter xamul dara kat dañoo am chance Napoli jeexal na yow xanaa bu doore Juve kat mi kay soog a jox gëdd. non man kay joxuma ko gëdd man lii du mérite Atalanta de Inter ak Napoli ñoo xamul dara soo bëggee dégg Napoli gën football dominé na 90 minutes mënoo dugal come on man na essay moom Serie A moom mooy loolu quoi niveau bi wàccaat na essay moom xamuñ dara Serie A ndekete yow moom nga ni Inter da laa jaaxal yow naa la yàgg jaaxal de naa la ci yokkal leen saison bi yow boo bëggee dégg moom dañuy jouer Italie mérité wuñ championnat bi quoi jusqu'à présent nu ñuy jouer championnat bi mu commencé ba léegi non Inter mérité wul championnat bi quoi bien vrai que mooy équipe bi fa gën a aay moo fa gën a dox moo war a ñëw gagné mais wane wu ko ci terrain bi quoi te match contre Napoli bi moom man moom foofu laa xamee ne équipe bi moom genre doo xam ndax question de mentalité la doo xam ndax question de physique la doo xam question de lan la quoi parce que keroog maanaam dañoo dem Napoli pour mën naa comprendre blessure yu bari na xam nga yooyu yëpp am na ci parce que Thuram boo xool dafay jouer ak blessure mais loolu lépp jaaduwul quoi man même burul dara sax Inzaghi côté boobu dafay nekk nilaar quoi dafay nekk cuune mi ban côté mi côté boo xam ne moom amul lecture de ce quoi match bu tàngee nii tar dëgg du la jox dara te match Napoli bi war na ma ko quoi te aussi tamit des na quoi des na liggéey bi moom fan la ma ne mooy ñëw teg équipe type xam nga équipe type moom bu taxawee moom ku mën di tee mën na la dóor mais ba affaire yu coolee moom non du ci génn équipe bi quoi te match boobu Napoli moom mérité woon finalement am nañu chance génn niil ñu ñëw ci match Monza bi match la boo xam ne moom buñ ko ñàkkoon moom saay non Inzaghi moom nañ ko dàq quoi parce que mënoo non saay mënoo nekk premier di jouer contre Bari xam nga mën naa comprendre ne équipe yi nga xam dañuy fay de suuf bu ñuy jouer contre premier bi dañuy joxe lépp mais jaaduwul Monza ñëw San Siro naan da lay mane 2-0 heureusement ba ñëw nañ gagné 3-2 ci fin bi mais ñun moom di ñuy kiiwee match yi moom des na quoi wuute na ak Champions League bi trop man dama yaakaar ni championnat bi joxuñ ko valeur quoi parce que daaw ci heure bi championnat bi jeexoon na te comme ni nga ko waxee Napoli mu ngi ci woon mais instant yi mooy loolu Atalanta tamit gis nañ ko heure bi waroon na ko fekk première place tellement que fii la nekk gaan di ruube mais li ci neex daal mooy am nañu ñetti équipe yi compétir looloo ci neex donc gis naa ni moom du yomb ak Inter quoi surtout ak ni ñuy joué nii mais match bi moom saa Keita Balde laa ci wax quoi gis naa ni joué na dugal na bi bu extraordinaire te aussi maa ngi koy ñaanal quoi mu continuer nii. Inter yéen mooy loolu quoi lijjanti match rek waaye garaaw Napoli moom mi ngi ñëw door Fiorentina 2-1 Raspadori ak Lukaku ñoo dugal si yow noo gisee kaw gi yow Napoli wala Atalanta moom nañ ci ñëw si kanam. Napoli moom faisait temps de ndax temps yi moom da doon ruube quoi dafa jotoon kay gagné match mais finalement sax lañ war a wax mais dafa mel ni fii ba fin saison amuñu ay match yi kii de amuñu ay match niveau de dafa mel ni su ma juumul ndax ñun saa ni ay gis naa ni génne nañ ay match kii nii donc mun naa ni boo fii ba fin saison moom saa yi war na ko mun a jéem a lijjanti de ñoom championnat bi ndax dafa mel ni ñoom ñoo gën a yombale kii calendrier maa ngi xool ni Milan ak Bologne rek lañ am loo xam am niveau bu dee yeneen match yi moom xam ne leen Napoli ak Conte moom de saa yi bu dee ay match contre équipe yu ndaw moom da koy gérer nice moom ñoom équipe yu mag ñoo nekkoon seen difficulté yeneen ak Napoli ak Juve ba pare yeneen ak Inter yeneen ak Lazio donc pour man Napoli moo gën a am
ay kii de surtout le fait que amuñu coupe amuñu ay match de coupe Atalanta moom Atalanta doo comprendre lan lañ bëgg quoi Atalanta ñoom Atalanta su dooree Inter ñii su dooree mais Inter bi di ñëw moog Napoli la heure bi waroon na leen fekk ñu ci kaw ñoom ñeen saa nii te saay période Napoli nga xamante ne doon match nii du def résultat ñoom ñoo waroon nekk ci kaw comment mais profité wuñ ci donc pour l'instant moom saay man maa ngi jox kii Napoli favorite ndax bon loolu laa gis ñoom seen équipe ñoom seen match yi dëgër yi metti yi ci nañ ko ba pare léegi ay nooy neex ñoo leen tëse kon baax na Atalanta moom Atalanta moo ñu wulli démb waaw moo ñu wulli 4-0 keroog moom dañoo kii yoon dañoo match nul ak Venezia man xaw ma Atalanta mu def ba match nul ak Venezia loolu ba léegi jaaxal na ma Lookman am occasion dernière minute naawal bal ba mu gisee kaay ba non Lookman chet waaye démb de moom rey nañu moom démb wop laaw bi jox ko passe bu garaaw saa non 4-0 sa kër non lii man mosuma koo gis mosuma gis Juve ñu door ko 3-0 wala 4-0 këram non lii ñaaw na man Juve maanaam man ay Luis Kelly si terrain man ay Locatelli Juve am na ñu xamul dara nag sérieux Colomboani mi ngeen doon tàgg yéen a ngi nii doon naa leen ko wax taay mi dugal ma ne leen ki xamul da ngeen naa ne noo fii dugg na fii waaw mi ngi commencé woon ni boppam moom tamit Juve kaay ma xala dafa am joueur yoo xam ne xamuñ dara de est-ce que xam nga ne démb Juve su nekk noonu ak Dirk Record dañ koy dóor 7 wala 8 leer laa lay wax Juve de moom démb def fi tous bi mooy pire match bi ma mës a seetaan Juve football ci histoire mosuma seetaan match boo xam ne Juve géna pire que démb waaye nag dañ ci dem rek Thiago Motta moom li ma doon wax rek man moom fii ak jëlul top 4 moom du ma fi nekk di ko naan di ko xasati nangam sang waaye su jëlul top 4 moom nañu abal rek saay moom première saison moom yombul équipe bu mel ne Juve donc saay mën nañ ko bàyyi yu bari mu jàll waaye su jëlul 4e place moom amul excuse bu war a tax bañ bàyyi ko fi ba déwén donc na góorgóorlu ba jël 4e rek waaw moo gën si moom de. leer laa ko wax si jigéen noo gisee Juve naa bàyyi 13 ñëw CJ bàyyi naa bàyyi 13 nag yaay fan si Juve CJ waxal ci Juve nag tey du ma wax ci Juve mënoo chaque match sa Juve man maa ñu ko wax ñëw wax rek wax rek dig doo wax ngir yàlla oui Juve kat daa amul lu ñu fi wax kat Juve kat mooy loolu wax naa sama club sànq ñoo rek wax ci Juve sa club la parce que yéen instant ni ngeen nekk ci ay tolof te man bëgg naa xam pourquoi Juve nekk ci tolof yi quoi yéen ñaar laa bëgg a déglu kii moom nee na série la. série A kay nekk ñoon ci tolof ñoo ngi doon tegale victoire. yow faute bi kii nga koy jox Thiago Motta man genre moo tax ma bëgg leen déggee ñaar ngeen wax parce que yéen en tant que fan si Juve match du leen raw donc man xam nga des fois de temps en temps nii rek laa leen di suivre. man seetaan mo match bi ñëw gis résultat bi seetaan mo sax highlight ci moom wax dëgg yàlla. lay teg ne. highlight ci moom seetaan ko moo gisee résultat bi nii saa man de moom seetaan naa ko waaye. ma ko dama xool statistique yi. gis saa yi gis Atalanta yor bal bi. waaye defuñ réewuñ dara lan lu tax ñu war a dem seetaan highlights saa yu Atalanta daal moo créé occasion yi rata na ba sonn mënoon naa dugal 8 bi diggante yooyu moo fi nekk di génne rek lu ñëw mu génne 0 milieu bi 0 attaque bi 0 défense bi 0 waa Cambiaso Weah kay ku ñëw jàll Weah moom du latéral sax moom xaw ma tax ñu ko fay teg doo comprendre quoi déjà am na problème joueurs yi am na individuellement xamuñ dara am na ci ñoo xam ne xamuñ dara man Kelly mi muy football chaque jour 90 minutes lay football tamit man xaw ma joueur boo xam ne yow da doon toog ba Premier League ci équipe yu ndaw yi yow Juve bëgg a football 90 minutes chaque match loolu mën na nekk primo waaw ñeneen ñi tamit problème mu joueur individuel la problème mu tamit que je sais pas quoi parfois Juve si ko équipe bu ñëwee commencé dominer day ñëw Juve day mel ne kuy réer maanaam dootul bëggati dara si match bi problème personnalité la quoi waaye dara
man moom du ma fi nekk xamoon naa ne saison bi moom du yomb bi ñëpp ku ñëw bëgg a teg pression Juve naan non li ngeen dépassé waa ren waa foo ngeen def lii foo ngeen newoon naa leen Juve ren du quatrième place mooy objectif ba. pourtant voilà pourtant pourtant man parce que man bokkoon naa ci ñuy wax loolu man li taxoon ma koy wax mooy avant ngeen di jouer contre Atalanta première place bi 6 points maanaam Inter 6 points la leen rawee woon donc yéen presque dugaatoo ngeen ci kii bi. bon ban presque yow Juve mi yow ku la yowoon ko dine mi ngi compété pour championnat bi yow di nga ko. mais doo Juve bañ. mais bul fàttali 13 nil la am ci saison bi xam nga loolu déjà jaaduwul donc équipe la boo xam ne comme ni nga ko waxee peut-être dafa manqué ci côté boobu quoi amuñu ay joueurs yoo xam ne dañuy jël seen engagement def différence mais équipe la boo xam ne moom en tant que collectif parce que mix bu ko daal yor am na ay jeunes am na ay boy yoo xam ne yaa ma gën a xam am na ñu mu jënd am na expérience tamit am na fa ay joueurs yu fa yàgg man donc man xaw ma lan mooy seen problème parce que man voilà foog xalaatuma woon ni Thiago Motta dina xeex pour première place bi carrément mais au moins comme li Atalanta yi def wala li Napoli yi def parce que Conte mi lañ wante dëgg yorul équipe boo xam ne mën na xeex pour jël championnat mais teewul ni mi ngi fa loolu laa doon xalaat ci Juve quoi. entraîné Juve ak entraîné Napoli bokkul de entraîné Juve si boppam mooy pression. je te jure bu fa ku mel ni Conte ne woon heure bii doon nekk ci tolof tolof yi loolu man maa la koy assuré. yow ñaata entraîneur fi jaar ñaata entraîneur fi jaar kenn def frère kenn deful pire que Thiago Motta loolay problème mi nag. lan moo waral Thiago Motta quatrième yow lan yow da nga fàtte temps Juve doo jël 7e place chaque année avant Conte di ñëw. waaw xam nga jamono man fàttewu ma ko de. waxuma temps yooyu de depuis ba Conte tegalee championnat yi di ko gagné Allegri ñëw continuer man. Pirlo ñëw fi def tous. même Sarri mi nga doon wax sax gagné woon na championnat Pirlo mi nga doon wax gagné defi benn coupe bu ndaw. mais Thiago Motta déjà génne na ci compétition yëpp 4e place bi mu nekk maanaam yeneen équipe bi buñ defutoon li ñuy def ko ci mel ni Fiorentina. man la saa waay Pirlo ak Allegri 2e fois bi mu ñëw ñoo gën a pire Thiago Motta bi ndax Allegri Champions poule la génn bi passé bi mu fi mujjee dem poule la génn ndaare la jël ndaare yaa ngi dégg Pirlo dafa amoon Cristiano Ronaldo di am ay Pjanic ak ñoom di jël 4e. yaa ngi dégg 4e bi sax dernière journée la ko lijjanti waaye ñaarul doon jël 4e donc te Thiago Motta mi ngeen di xas nii naan moo fi gën a pire moom am na ñi fi jaar Allegri bii mi fi mujjee jaar dernier 3 ans ak Pirlo pour l'instant moo leen tane. après nag su jëlu 4e nag loolu beneen cas la waaye nag man li yëpp xamoon naa ko de moo tax bi temps yi may dégg yu ñu naan non Juve ren waa li ngeen dépassé Juve ren dafa war a gagné ah non ma ne leen moo Juve mi fu muy jaar ba gagné Juve man daaw semaine bi passé rek. bi Juve jëlee 4e place egg mooy 6 gars yi commencé naan non Juve mi ngi ñëwaat ci kii lutte pour championnat bi nangam man ay réew la ma defoon sax parce que xam naa ne équipe bi du àdduna du neex ba mu compétir pour dara man loolu xamoon naa ko de moo tax dama newoon objectif bi mooy 4e suñu jëlee 4e baax na loolu mooy objectif bi waaye ay xeex pour championnat bi yooyu yëpp xamoon naa du fi am gars yi ñoo bëgg yàpp Juve rek bëgg a teg pression boo xam ne amul fenn waaye ñoo xam ne loolu mënul nekk rek waaw. ànd nga ci li Big di wax wala. si jooy. kan si lan si. ma ne Big li muy wax nii ànd nga ci wala. Juve non Juve ñoom ban depuis saison waxoon naa ni saa champion kii narul yomb ci Thiago Motta narul yomb ci joueurs yi aussi ndax joueurs yi ba léegi daa am yoo xamante ni daf mel ni attanuñ kii maillot bi quoi benn instant te man yàgg naa ko di wax tamit bëgguma ñu def beneen erreur kon ñu def ak Pirlo même benn instant te aussi mënuñu ñëw def kon Man United lu muy def chaque saison wala chaque 2 saisons ñu changer entraîneur xam nga Thiago Motta ren nii la fa demee suñ jëlul 4e place kon ni ko Big moo waxee tamit suñ jëlul 4e place foofu lañ war a mën a xool ba xam war nañ kaa téye ak moom waaye pour moom objectif bi peut-être benn objectif moo fay mooy coupe Italie bi bon. coupe Italie sax on s'en fout. suñu 4e place bi moom man moom 4e place bi laa gis ni ñu war a mën a jël quoi te su ko jëlul moom foofu lañ mën a xool lan lañ mën a def mais. les années vu que jël nañ joueurs yi yëpp jël nañ entraîneur jël nañ bëgg fay indi beneen style de jeu boo xamante ni méngoowul ak ADN kii équipe bi kon niñ ko waxee keroog
bon nañ continuer ci yoon bi loolu laa gis léegi suñ jëlee 4e place bi fexe le tout pour jël 4e place bi ndax yenn saa yi nii am nañ fi ay match yoo xaw a am solo contre ay Bologne wala ay Fiorentina war a daje ak ñoom ay te si suñ fexe jël 4e place bi dem été xool lan moo ñu manqué ñëw renforcer xam nga jamaat quoi xam nga defarwaat tamit benn instant mais saa nii moom saa yi loolu rek lañ ko mën a kii loolu rek lañ mën a jéem a am. On verra ak kan Milan Milan tamit da see génn non man fan Milan dañoo découragé man suma xarit yi fan supporter Milan yëpp taay waxatuñ sax ay waxi football sérieux fan Milan dañoo découragé ndax Milan fii la tegale ñetti défaite Torino da koo dóor ñu tegaat ci Bologne dóor ko ñu tegaat semaine bi ci topp Lazio dóor ko dernière minute esaay xam naa moom bi xam naa moom bi Monza dugalee manaan Monza bi Lecce dugalee 2-0 bi moom xam naa moom fan Milan moom ñëpp coupé match bi moom dem seen yoon moom ndax xaaruñu fa sax bi après gars yi lijjanti benn victoire quoi non mais Milan mi daanu na Lecce non quelle honte yéen a ngi xas Juve de waaye Milan mi lañu war a wax mais yow Milan mi soo moytuwul est-ce que du jël 7e wala 8e waaw nga baax na ay Milan Milan mi de ak Champions tamit may fàtte Champions biñ ko éliminé tamit non nekk fan su Milan moom temps yi war naa métti Milan ak United ñoo yam jamono ji xam naa seen fans yi moom ñu xalaatee niñ meloon avant ak niñ mel léegi moom xaru rek la ñuy bëgg ay tey Milan temps yi moom à part ça temps yi moom Rome ak Bologna ñoo gën a ay Italie quoi ñoom moom dañuy gañ rek waaw Rome moom fexe na ba ñëwaat ci kaw daanaka moom tamit balay 4e place bi moom soriwul ko de Bologne tamit mooy 2 points la ko Juve rawee Bologne day gagné rek est-ce que Bologne chaque match day gagné te ñoom kenn ci wax ci ñoom c'est ça le problème Bologne moom day tegal ay victoire rek di dem moom te ñoom dóor équipe yu ndaw de équipe yu mag la ñuy dóor keroog rek ñu ngi dóor Milan dóor nañ fi Atalanta bu yàggul baax na. Bologne mii de daaw de mën na Champions su demaatee du ma bett moom tamit waaw. dama ko lu am solo nag ñaari équipe yooyu kenn bàyyiwu leen xel de surtout Rome. donc maa ngi seetaan seen match bi contre Athletic Bilbao premier mi-temps bi mais équipe la boo xam ne moom saa yi Ranieri teg na ko ci yoon quoi teg na ko ci raay bi yéeme comme la ñuy wax rek maanaam équipe bu nekk ak façon coach bu mu soxla quoi Rome dafa soxla woon coach boo xam ne dafay ñëw gérer équipe bi xam nga voilà man moom seen match yi moom doon naa ko suivre mais voilà tegu nañ ci yoon même Dybala bii may gis moom gëj naa ko gis quoi Dybala bu nekk ci forme. lu garaaw laa lay wax nii Souley tamit démb dugal na bii bu garaaw parce que Dybala xaw ma du la reposé xaw ma dafa blessé Bologna moom bu la ci kenn ndax équipe la quoi am nañu ay boy yu intéressant man foogoon naa ne du ñu confirmer saison bu ñu defoon daaw mais franchement parler non ñoo ngi joué ay match yu extraordinaire te li ma ci gën a neex mooy 10 match yi des dinañ tase contre Inter Napoli ak Atalanta sama jumo te maa lañ koy wax léegi ñetti équipe yooyu yëpp la ñuy sonal. buñ ci gagné boo nekkee jamono ji mën naa dóor ku ne. ku nekk mën na la dóor non mais voilà ñoom moom ñoo ngi ci forme daal loolu daal laa ci xam surtout Bologne tamit voilà am na occasion dem finale coupe d'Italie bu leen fàtte loolu parce que Empoli lay joué te buñ fa àggee moom on verra nan lay demee entre Inter ak Milan kii dem finale mais bu Milan demee finale moom xam naa ni moom Bologne mën na ko dóor. Milan bi day équipe. Lazio moom mi ngi doon jouer léegi nii match nul 1-1 ak Udinese donc li noonu bëggul lan la li noonu bëggoon daluñu waaw li noonu bëggoon daluñu ñoo nga ca kaw ba léegi non 4e moom nañ koy gérer quoi wala bokk noonu la ak kan daa mel ne mat na njëm Allemagne moom Allemagne moom c'est fini donte xoola keroog Leverkusen moo doon jouer ak Frankfurt door ko 4-1 Bayern doon jouer ak Stuttgart door ko 3-1 loolu moo nekkoon ñaari big match yi ñu ne deetawaay ren ñu ñëw bii paa ñu ñëw weekend bii passé Bayern moom da doon jouer ak Bochum ñu door ko 3-2 ak kan
Leverkusen moom Werder Bremen moo ko dóor 2-0 non affaire yi koona nag donc ci ñaari journée yi dara changé wul en fait entre Leverkusen ak Bayern ñoo nga woon fañ nekk ba léegi rek donc affaire yi moom mooy loolu daanaka saa moom championnat bi jeex na ndax 8 points moom Leverkusen du ko récupérer ñoom tase nañ Champions du Bayern door ko dóor yu metti mooy loolu à part ça Leipzig moo fi match nul 0-0 keroog tamit daa match non keroog dañ koo dóoroon bii paa mu ñëw match nul ñoom tamit wàcc nañ nekkatuñ sax top 4 ñoo ngi 6e ins bi mais Freiburg mooy surprise bi Freiburg mi daa nar a dem Champions soo moytul waaw Freiburg mi ngi gagné Freiburg mooy surprise bi ak Mainz moo jël 3e tamit Mainz moo dóor weekend bi passé donc ñoom tamit surprise lañ quoi war nañoo mën a dem fii ñoo dóor Gladbach 3-1 waaw Dortmund moom comme d'habitude ñàkk jom waaw dóorati nañ leen Augsburg moo leen dóor 1-0 ak kan Stuttgart daa match nul 2-2 ak Kiel waaw mu ngi noonu daal essai moom daanaka moom Allemagne moom journée bi tamit journée bu ko moo ñëw nii Allemagne Francfort moom Union Berlin moo ko dóor 2-1 mais Francfort moom daanaka biñ jaay Marmoush ba léegi mooy loolu essai ñooy 4e ba léegi de waaye dina ñoo ngi wàcc man de xaw ma woon ne sax Batshuayi dem na fa keroog laa gis laa dugg gis mu dugal ma ne ata kii kañ la fi ñëw lu graaw non mais nan ngeen gisee kii Bayern ak Leverkusen ñoom ñaar ñëpp pertandoo ci benn journée loolu graaw na de. non ñoom ñaar ñëpp sooy xool leen doon sóoraale seen match retour Champions League. Leverkusen lu muy sóoraale Leverkusen toog fii moom amul luñ fiy sóoraale. Leverkusen moom pare na si. xam nga bu baax Xabi Alonso moom saa guerrier la quoi bañkat la quoi moom. doo ñu dara dina am dara du tout. non man kay gëmuma ko man kay joxoon naa Bayern bu jàll avant match bi kay saa mooy loolu quoi saa Leverkusen su gañoon fii dina rendre affaire yi xaw a intéressant tuuti ay dara. non affaire bi kay jeex na bu yàgg woon. affaire bi nag affaire bi dafa mel ni ñëpp la jàpp dañuy jouer woon match Champions League boo xool équipe bi mag yi même ñi nga xam ne gagné nañu sax dañoo kii quoi dañoo xeex pour gagner. mais Bayern géré na ko de pourtant même su fekkente ni personne. ak carte mais boo xool même Liverpool nga xam ne Southampton la doon jouer gars yi Liverpool wala Inter ak Monza. Liverpool moom soo moytul ñippi lay def. soo moytul Liverpool nga gis. su nekkee niñ fubal yàlla bi lañ fubal retour moom dañ lay dóor. ndax lii moom mooy kon. mën naa def benn Madrid ñëw défendre match bi patalaat beneen daal di jàll. parce que Paris moom wala mooy problème Paris boo bëggee dégg dëgg équipe la ñu am nañu collectif mais keroog xam nga lan laa seetlu dama seetlu ni ñoom voilà Liga bee ñu nekk benn instant du leen arrangé parce que ñoom boo xool match yi ñoom ñoo xool nu leen neexee ñu joué ko bu leen neexee mën nañoo temporiser jeu bi saa yu bëggee dugal dañuy dugal alors que Liverpool keroog la ko Paris doon ko def loolu maanaam miin na ko quoi maanaam Premier League boobu mu nekk chaque dimanche chaque samedi noonu lay joué moo taxit bu amee benn occasion affaire yi joueurs yi mooy loolu seen tànk yi du tremblé xoolal assist bi kii moo ko def Darwin Nunez tellement que ñoom dañoo tàmb di nekk ci situation yooyu mais Paris bii ma gis bu fekkoon dafa newoon beneen championnat boo xam ne day compétir weekend par weekend non bu tëjee Liverpool dafay lekk mais keroog da ngay xool joueurs yi gaañ ay Joao Neves raté fi ay occasion ay Dembélé raté fi ay occasion Kvaratskhelia rek moo fa joué même Hakimi nga xam ne ren naa naan ngi joué mais ba mu ñëwee match boobu dafa réer Marquinhos moom bettu ma kooku moom rek laa doon tiit te finalement moo tayli gars yi. non loolu waaye. PSG non mais pourtant Marquinhos ak Mendes def nañ ni match kii Marquinhos benn erreur rek la def saa yi te taylee équipe bi mais def na matcham def mayul dara kii di ñu seegi me kii kan moo fa nekk Luis Diaz mayul ko dara xootewul Luis Diaz di part de base non Liverpool moo bett mais PSG c'est France du niveau xoolal PSG ba léegi amagul défaite isaay door na 4-1 keroog door 4-1 démb 65 plus 16 sur Marseille 16 points Marseille non Stade Rennais noonu lañ gisee kii bi waa suñu coach bi
Habib Beye. bi moom xam nga ne ren mënul door PSG waaye loolu ñëpp ko xam ak loo mën di def moom PSG moom c'est PSG xoolal daanaka ay Mayulu la fi teg ay Beraldo ay Gonzalo Ramos maanaam baa mi la teg turnover Barcola rek moo départ ak Doué sax daanaka départ woon keroog donc waaye daal lii moo tax keroog ñu sonnoon parce que bon yow booy gaan lu leen neex la ñuy gagné France mais dafa yomb tellement que boo ñëwee ci yenn niveau yi boo demee ci compétition yi mag yi da ngay réer ñu wante dëgg loolu rek moo leen dal mais équipe bu baax la. non man li ngay wax ni seetlu naa ko sax de mais surtout ci Donnarumma nag ndax Donnarumma sooy xool ñoom seen match Ligue 1 du def dara la dul def moo taxit jël saa yi man gis naa ni niveau am wàcc na ak doole moom depuis bi mu ñëwee Paris ba léegi saa yi pour mu ne choix bu mu def moom waroon na def beneen choix bu dul Paris moom. Donnarumma si boppam boo dul big game player moom su waree génn équipe bi du ko def jamais. pourtant doon génn Italie de ci Europe bi doon gagné Europe. à part Europe bi de foofu rek laa mos a gis muy def différence waaye. choix de carrière bu bon la def. Donnarumma gaan moo waroon nekk benn Courtois nga xam ne kenn du ko dugal mais si jéem wax loolu. Paris bee mu dem gaan mooy loolu quoi da compétir dafa baax ci athlète. boo compétirul rek boo ñëwee ci big game bi da ngay réer c'est normal. vraiment. bee mu dem gaan mooy loolu baaxutul ci moom. bon yow PSG gars équipe bi nekk si kaw France lay dóor xool keroog mi ngi jàpp Lille dóor ko 4 bu gaaw fat bon yow lii dafa yomb te PSG c'est pas que PSG dafa extra PSG ay nañ trop mais ñeneen ñi France ñoo xamul dara si boppam parce que PSG bi yow Messi nekkatu fi Neymar nekkatu fi Mbappé nekkatu fi jàpp équipe bi nii am kenn mënu koo dóor amagul défaite loolu ça veut dire que championnat bi bokkul dara avec ça ñu bëgg ñoo sonal ak France bon nañ ñu dimbali c'est ça quoi avec ça ñu bëgg ñoo sonal ak France mooy loolu ak kan Marseille Marseille ñoom tamit dañuy gagné tey bu subaa ñu dóor de benn victoire benn défaite ñoom noonu la ñuy def benn victoire benn défaite benn victoire benn défaite keroog doon nañ Nantes tey ñu ñëw lance patal leen dernière minute non ay Marseille 16 points imagine yéen ku leen waxoon ne Marseille heure bi dina fekk kii rawee ko 16 points non Marseille war nañoo rus nag 16 points daa bari de ñu ngi mois de mars. yow yaa fi waxoon Marseille day gagné championnat bi de yaa ngi foofu. non gars dañoo nelaw nag am nañ équipe bi de am nañ effectif pour gagné ko de dañoo nelaw de. moom fu ñuy jaar. yéen ñi lay dox Monaco nag ani Monaco. mais ñun waxuñu Monaco da koy jël dañoo wax Monaco day compétir rek. non man noonu gëmoon naa ni Marseille mën naa xeex fi jël ko mais mooy loolu de du ma ni béytuñ ma de waaye. mën naa yaakaar ci ñoom. Monaco seen boy bi ñu jënd janvier la ñu am na 10 bi déjà mi ngi xaw ma 4e xaw ma 5e bii des danois bi 10 bi keroog hat-trick la dugal imagine yow ñëw janvier dugal 10 bi nekk 4e meilleur buteur xaw ma 5e loolu garaaw na de. kooku moo gën Højlund de daan marque am na attaquant léegi. non Højlund ren bi moom tane ko yomb na. Højlund ren bi tane ko yomb na waaye Højlund mii de su ñëwoon France commencé dugal France man mii sax su ma fa demoon commencé dugal maa yow Højlund équipe bi gënoon a baax Italie lañ doon bii Atalanta te da doon def pour mu am bii rek problème la woon. non mësul nekk problème pour mu am bii mësul nekk problème pour mu am bii. Atalanta. waaw saison boo xam ne 3 bii la dugal. bi ko kii di dugal moom bi ko kii di dugal bi ko kii di jënd dugaloon na 9 bi ci championnat waxuma la 9 bi daa bëri de waaye Højlund booba booy la woon day soog a ñëw Italie am 9 bi ci saison loolu kay. potentiel la tax ñu jënd ko ñu ko jëndee. gis nga avant mi dem United Gasperini nee na ko toogal ba ci kanam nga gën a développé dafa teel a dem United quoi parce que am na potentiel oui mais. li mu dese moo bari en tant que. yow Højlund Atalanta yow kenn joué wu koon ci bii de Højlund da doon fubal lu garaaw di. équipe bu mu newoon nag beneen neuf comme Giroud à la Giroud la doon fubal di. jàppale di def lu garaaw. loolu tax ñu jëndee ko lu cher loolu. bii taxul de parce que dañoo gis potentiel bi.
ba li ngay wax. yow Oilun yow pour yow léegi United ku xam ne 9 bii la dugal ci championnat bi lu tax muy jël 80 millions di def si moom. mais yow ki ngay bàyyi défendre ko ñun yow. man défendre wu ma ko man dama leen ne Oilun maanaam United li mu gisoon ci moom moo tax mu jëndee ko xaalis boobu noonu yaa ngi dégg daaw ñëw na dox ren doxul waaw dara. ñu ndax équipe bi ñu nekkoon la saay yow équipe bii nii saay attaquant bu nekk xoolal Decathlon rek saay attaquant yi reteegi. xoolal ku bàyyi nag waaw dama la ne Oilun daawuloon bii bëri Atalanta dafa doon maanaam performance yi mu doon def moo baax moo tax ñu jëndee ko loolu pas ay bii ndax 9 bii kenn du ci jëndee joueur 80 millions yaa ngi dégg. non mais loolu yow li nga wax bokkul de yow maanaam da ngay gis benn jeune boo xam ne am na potentiel nga yaari ñëw parier ci moom maanaam loo am jël soit da ngay gagné mbaa nga ñàkk loolu la moo tax ñu fere ci yenn xaalis yi mais doonul attaquant boo xam ne dañ ko indi am certitude que ni kii bu ñëwee dafay def à la Allen musu ko doon dañoo ñëw parier ci joueur bi finalement booy bi dafa flop loolu lay wax ji parce que. gars yi waaye daaw flopul ren la flop daaw kenn daawuloon wax flop. mais bu fekkee daa confirmer pourquoi ñëwul continuer saison bi. loolu moo ko def dafa jóge si blessure ñëw équipe bi yow gis nga United ren jaxasoo bi mu jaxasoo. excuse mais United ren kan moo fa dox kaw kan moo fa dox kenn doxu fa. waaye ma ba Rashford a ngi nii gars yi sànni ko ah yow gis nga Zirkzee performance am démb yow gis nga Zirkzee contre Arsenal démb. yow doo bàyyi Zirkzee ngi nii daaw Bologne lan la doon def gars yi di ko woowee El Football ak mais mooy 5 mu jël meilleur joueur Serie A ren lan la fi def. nii nar a gudd. affaire bi équipe bee jaxasoo donc équipe bu jaxasoo joueur bu jeune mën naa pour mu réer day yomb. jàll wala. jàll da ngaa bëgg man bëgguma Oilun de damaa xam ne yéen da ngeen a war a wax ci doo leen ko wax United bopp ñoo xamul dara yaa ngi dégg waaw Oilun ren def fi dara ok d'accord nañ waaye nag United boy problème yi dañoo bëri de problème yi si boppam moo bëri United su dee France moom classement moom mooy loolu Nice daal moo jël ñëw yéeg ba 3e ñoom ñooy surprise bi Lille tamit moom. ñoom tamit ñu ngi si Ligue des Champions bi ba léegi démb ñoo dóor Montpellier 1-0 bii de Jonathan David Nice moom mooy 3e waaye démb kii da koo dóor Lyon da koo dóor Ryan Cherki mais Ryan Cherki mi war naa dem équipe bu mag de man moom bëgg naa gis équipe bu mag quoi xool ba xam ne muy jox ndax booy bi dafa am dëgg. nga yaakaar ni ban équipe moo war a investir ci moom. Ryan Cherki. Bernard Favre il passé. non na dem Espagne ci Espagne moo baax si moom ndax moom su demee Angleterre wala Italie dañ ko taakale ba mu dam booy bi daal léegi joueur boo xam ne moom bal bi na nekk si tànk yi rek waaye ay daw ak yi moom nekkul jeu. man de gis naa benn Real Betis wala. benn bi yooyu rek moo baax si moom waaw. xanaa benn kii lay jox benn Fekir bu demoon Real Betis. voilà. wala mu toog France rek dem benn Marseille wala dara. non Marseille sax mënu faa dem parce que mooy loolu. bu dee France moom daa war a toog Lyon kay saa mi Marseille. bon ban Lyon yi lan bon Lyon mi daal nar a génne tous. non booy bi du jóge Lyon day dem ay Marseille parce que moom. non Marseille kay mënu faa dem wala mu dem PSG wala dara. am fa place pour des PSG. parce que moo booy talent mais sérieux wul quoi. daa réew. buñ fàtte ne kii tamit dugal na Abdallah Sima gëjoon na dugal gëjoon naa dugal waaye tey ñëw na dugal yee. wala boog Brest gagné 2-0. waaw mooy loolu. France moom su dee Ligue 2 bi ñëwal ci Ligue 2 bi Idrissa Gueye dugal na. Ligue 2 bi moom jotuma ko suivre yow ñëwal wax ci Ligue 2 bi. non Idrissa Gueye laa gis ni dugal na parce que man bëggoon na maa suivre match mais xamuma fan laa koy seetaanee mais booy moom saa kii moom may jox Giroud nga naan may Oilun man booy bi moom may jox Giroud. kii ban Giroud Idrissa Gueye ak Giroud diamétralement opposé. nuroo style de jeu sax. nuroo style de jeu baax na booy bi saa loo centre bu mbëkk ko. waaw mbëkk kay Giroud kay mbëkk kese du jeu am de waaye. non dafa am technique. am na maanaam ëpp la na Giroud lu bari ci âge bu mu am nii mais. man de kii laa
man de benn Firmino laa gën a gis que Hugo. non man taay bi moom may trompé quoi moo tax ma lay gën a jox Giroud taay bi neex quoi contrôle bi total day wàcc ñëw laaj bal bi créé yi jàppale ci créé jeu bi xam nga mu ne ci kaw tamit mu ne finalisation tamit mais kii benn Firmino laa gën a gis que benn Giroud. mais est-ce que xam nga ni boy bi mën naa jox compétition Nicolas Jackson ak Boulaye Dia. ah waaw du ren de moom ndax ren moom déjà attaquant yi ñor daa bëri te ñëppay dox ay Pape Meissa Ba ay Serif Ndiaye ñoom ñëpp ñoo nekk si kanamam pour l'instant. waaw nii moom taay ak blessure yi ñu yor yëpp moom mun nañ ko convoqué ci match yi di ñëw. te yaakaar nañ ko convoqué. Big mi li muy wax nii sax pour man question de âge rek moo tax muy wax lii mais boy bi man nga am 18 ans gars ñëw xam nga touch boo ñëwee bu la tegee nga performe da ngaa war a continuer jouer man boy bi saa li may gis ci moom nii xaw baax na boy bi Cheikh Era directeur équipe bi de. dañ xool rek waaye pour l'instant moom doo mën a dinañ ko teg si kanam bu ñeneen ñi de ndax Metz foofu rek attaquant yi fa ay dafa bëri wantuma la ak équipe nationale bi waaye ba on verra bon yeneen championnat yi rapidement les championnat Sénégal bi moom Gorée nekk si kaw ba léegi 32 points Jaraaf 30 points Walidane 30 points su dee suuf moom waa Pikine commencé na yéeg ndànk génn na ci 15e place bi HLM moo jël avant Ndaare Jam Fatick jël Ndaare mooy loolu waaye man Sénégal leen moo jaaxal ba tey est-ce que xam ngeen Sénégal yeneen 17 match xam nga équipe bu ëpp bii ñaata bii la am Jaraaf la am 22 bii imagine yow 17 match yow ki ëpp bii 22 kese la am 22 non booy bu gaay yi kañ la ñuy dugal sama boo xam ni kenn dugal lii moom ñaaw trop moom 1-0 1-1 1-0 1-1 2-0 championnat boo xamante ne saa yi ku tàkk tulli sa morom saa yi lañuy respecté saa yi. gars yi dañuy xookaay moo tax kenn dugal gars yi lañuy xoo. mais lay saafara. lii moo tax nag suñu équipe nationale bi duñu am 9 boo xam ni buteur lay doon parce que ñun Sénégalais bu nga gis ku aay ci bii problème la yow 17 match nga joué ko dugal 22 bii en tant que équipe loolu ça c'est honteux. boo équipe bi fa ëpp ay bii. boo équipe bi fa ëpp ay bii. Jaraaf mi nga xam ne mi ngi joué bi compétir ci kii bi naan Europe sax Champions League bi moom Europa League africain bi xam nga loolu jaaduwul. am na si équipe yoo xam ne maanaam Wakam 7e la jël instant 17 match 12 bii la am yaa ngi dégg AS Pikine 17 match 7 bii la am 7 non c'est man de damay dugg di xool résultat yi 1-0 rek laay gis 1-0 0-0 1-1 loolu kese laa fay gis man. donc comme su dee Saudi Arabia moom taay moom mi ngi tàng moom ndax ñi si kaw waa Al Ittihad parfois mu perte parfois Al Hilal perte daaw ñu woon perte instant nii kii match bi passé Al Hilal daa gagné waaye Al Ittihad daa match nul ak équipe bu Aubameyang bi instant mel équipe bu Aubameyang bi Al Qadsiya xaw ma 3e la jël ins bi ñoom tamit surprise lañ de waaw surprise la quoi su dee Al Nassr moom keroog daa match nul 2-2 waaye match bi semaine bi passé moom moo kii yoon moo dooroon 2-0 waaw Sadio Mané dugaloon na après xaw ma ñaata match sans dugal. après match dugal penalty quoi waaye Al Nassr moom ren saa yi wàcc nañ sax nekk suñu sax 3e ñooy 4e et 3 première place yi ñooy qualifié Ligue des Champions Asie bi donc saa yi moom déception la moom seen saison bi franchement. indi nañ John Duran ñu fogoon ne dina def différence waaye ba tey mooy loolu. mais tey GNN dugal na Sadio ba kii 3-0 seen kii championnat. Ligue des champions bi wala Ligue des champions bi wala championnat bi. non Ligue des champions. waaw Ligue des champions bi waaw nañ ko espérer rek ñu jël suñ jël Ligue des champions bi moom duñ jël dara moom franchement ñoom Ligue des champions bi moom mooy pare nañ ci. mais ñoom ñoo ngi ci monde de club bi wala ñëwuñ ci. neewuñ ci de Al Hilal moo si nekk des naari Arabie Saoudite Al Hilal moo dem dégg naa sax ne Cristiano Ronaldo xawma waa Arabie Saoudite dañoo bëgg mu dem Al Hilal noonu mu fubal ci kii bi noonu mu fubal ci coupe bi waaye kaw mu dem fa de. non mën na nekk nag parce que
foofu mooy loolu de newul ni nga club jógee Al Nassr dem Al Hilal mi ngi mel ni nga jógee Inter di dem Milan mais comme xam nga ça. mais ñoom ni ñuy gérer foofu daa wuute ak ni ñuy gérer Europe de genre benn xaw ma nu ñu ko waxatee noonu benn kii moom 8 équipes xaw ma donc pour nga def loolu day yomb ak ñoom de dañ lay jëlee fii yóbbu la fee sans problème ah te ñoom xaalis bi lañ ciy lijjanti quoi ak liñ ciy gagné ci suuf. su nekkoon Ronaldo moom damay bañ. oui loolu moom. yow bon Ronaldo xam ne ay billets lay wër mooy dem nag Ronaldo daa moom xaar mu fay def mu fay def fa dara ay bii moom dina ko am 1000 bii ngeen di bañ a dégg moom dina ko am incha allah moom. waaw wala lii rek di laajte ay waaw lu muy def garaaw déedéet 3 match yi yëpp bii yu garaaw lay dugal. lu ñetti muy match def yëpp. ko defaa championnat boo xamante ne défenseur yi dañ lay tàll tapis rouge am demal. non yow pour yow championnat bi daa yomb di championnat bi yombul de lu leer laa la wax yow seetaanoo ko moo tax mënoo xam championnat bi yombul de championnat bi yomb mooy Burger League ba boobu moom yomb na. mais buñ ko waaye fi valoriser nag mën naa bañ a yomb mais tamit taap yi tamit da nga xam te ah non non bon ça va nekkul championnat kii moo ma gënal ay Turquie ak ay ñoom seen de ay Turquie ak ay Hollande ak yooyu ay Portugal championnat bii de moo leen ma gënal. ñii bilaay waaw. tey yàlla rek. waaw mais maanaam bala ñoo dem def benn preview si gaaw ci Ligue des Champions bi. balaa ñuy dem foofu kay bëggoon naa leen laaj sànq ci kaw bi noonu wax ci Serie A bëggoon naa leen laaj ci kii Assane Diao kay ak tu gars yi dégg nañ Pape Thiaw waxtaan ak moom yenn saa yi nii suñ jàllee ci loolu bëggoon naa leen laaj tamit ci Pape Thiaw moom liggéey bi ñuy def ndax yenn saa yi nii woo na fii Evan Diouf Ilay Camara ñëw choisir na pour ñëw ci sélection bi ak. loolu c'est confirmé. C'est confirmé Ilay Camara moom choisir na ñëw national ak kan la fi woowaat Assane Diao waxtaan ak moom Sabali tamit gars yi ñu ngi koy programme ak liggéey bi Pape Thiaw di def quoi bëggoon naa leen laaj loo leen ci gis ak Assane Diao aussi Fabregas ñëw na génn wax xaw ma ba xam dégg ngeen ko update mu naan ko ay bon léegi choisir moom moo war a choisir mais war nañ bu mu fàtte lan moo tax ba mu nekk niveau bii mu nekk quoi teg ci tamit baayam papa Assane Diao sénégalais pire ñëw ne daa war a choisir équipe nationale Espagne donc yéen loo leen xalaat ci loolu. loolu la wax xam moom xanaa juddoo Sénégal. papaam sénégalais pire saa moom moo ñëw. non. yow Assane Diao juddoo Sénégal. day na waar daal yéen loo leen xalaat ci sama ñaari question yooyu. 13 ñool. bon fan laa war a commencer sax. Assane Diao moom man noonu du ma def lu dul féliciter suñu entraîneur bi Pape Thiaw suñu sélectionneur bi parce que ba mu fi toogee yàggul mais gis naa ni bon bëgg na fay def liggéey quoi li koy firndeel mooy dafay déplacé wu di wax ak joueurs yi day ñëw ba Europe xam nga di seetaan match yi xam nga di wax ak gars yi loolu moom c'est à saluer quoi mais bu dee Assane Diao moom lam ci waroon def na ko tey jii nii bu ñëwoon sélectionné Espagne ñëpp dañuy xam ni voilà booy bi mooy demal boppam. Kanta papa ji nag loolu moom ci yow laa ko déggee mais loolu moom saa ñoom la rek maanaam bu ñu demee Espagne gis nañ fi Adama Traoré gis nañ fi Mounir El Haddadi maanaam Espagne jël na leen dañ leen a woowoon pour sécuriser leen ba ñëwee nag bu pare ci ñoom dañ leen a sànni sa xaj maanaam Espagne daal moom na xam ni voilà pour l'instant équipe bi am na fa Nico Williams am na fa Yamal am nañ fa Sam Omar Dione te ñetti joueurs yooyu ñooy titulaire yi donc bu demee Espagne moom day méttee moom rek man li ma ko yéene mooy mu ñëw Sénégal def choix de carrière bu baax parce que li koy firndeel mooy jóge na Espagne ñoo Como ba mu ñëwee dafa free xam nga di jouer ñu teg ko ci ay conditions yu baax bu ñëwoon Sénégal même chose lay doon pour moom su ma doon moom damay choisir Sénégal. Quant à Pape Thiaw nag comme ni ma ko waxee rek gis naa ne mi ngi def liggéey bu extraordinaire en dehors de terrain bi quoi terrain moom gisaguñu mais ni mu commencé nii moom bu ko continuer moom. gis naa ni voilà balaa mi jeexal Sénégal dina fi def liggéey bu jaar yoon parce que li muy def nii tamit yombul xam nga ngay jël say propre engagement di déplacé wu jóge Sénégal ñëw ba Europe xam nga di suivre match yi di wax ak suñu binationaux yi parce que gars yi foog ñu bàyyi xel leen quoi maanaam football business la da ngay xool la arrangé nga ciy dox te binationaux yi gars yi leen di bàyyi ñuy dem ci club européen yi dafa yomb waaw lu ñu war mooy ñi def le tout pour jéem a convaincre boy parce que
France bu doonee France boy noir yi tax ak boy naar yi Allemagne temps mi ngi koy def Italie bi nga xam ni moo ko gënoon a contre dem na bu koy commencé def léegi pourquoi ñun africains yi ñu war a ñàkk jom di bàyyi suñuy binationaux yi gars yi di leen jël loolu c'est pas normal xam nga donc waa ji moom nu mu commencé nii moom j'espère que noonu lay continuer te gis naa ni noonu lay continuer ku bëgg a ñëw na ñëw ku bëgg a ñëw tamit nga dem waaw ñun amul lu ñuy ñàkk parce que bari nañu ay talent déjà man daal loolu laa ciy wax mais Pape Thiaw moom franchement non big up quoi kontaan naa si liggéey bi muy def. non Pape Thiaw kay saa yu tarkal la moom kay 10/10 match yëpp da koo gagné ba noppi hors terrain bi tamit mi ngi def lu yéeme mi ngi def liggéey bu am solo waaw pour jéem a indi boy waaw moom gis naa ne moom Pape Thiaw même hors Sénégal sax dina am carrière bu yàgg ci football même su fekkul entraînement bi en tant que entraîneur sax mën na koo nekk en tant que dirigeant wala dara quoi parce que am na qualité bi am na volonté bi waaw. su dee Assane Ndiaye moom franchement moom loolu choix am la de waaye Assane Ndiaye moom su nekkoon maay moom Sénégal laay ñëw parce que gis nga bu gars yi ñi ngi commencé yeew de binationaux yi même pas Sénégal kese yeneen yi gars yi ñi ngi dem ñii ñi ngi dem Maroc ñii ñu bëri ñi ngi dem Afrique léegi parce que gis nañ ne Europe mooy loolu si kanam tuuti Afrique mooy téye football gars yi ñi ngi yeew de man de Brahim Diaz xam nga su nekkoon y a 10 ans wala y a 20 ans du mas a bàyyi Espagne dem Maroc ay gisoo gars yi dañoo commencé naan affaire yi xam nañ ne léegi moom si kanam tuuti daanaka dem Europe football Europe gars yi dañu lay utiliser sànni la rek mooy loolu de donc mais loolu moom choix am la moom Sénégal la juddoo waaye nag Espagne la màgg bi muy am 3 ans la dem Espagne màggee fa jàngee fa football dafa doon lépp ci Fabregas moom c'est normal mu wax loolu parce que moom espagnol la xam nga sax bëgg mu dem Espagne waaye papaam moom su fekkee moo wax ne mën na dem Espagne moom loolu moom bett na ma trop parce que mënoo nekk sénégalais ba noppi di wax pour sa doom mu dem Espagne loolu moom mooy waaye nag on verra rek waaye comme que fexe nañ ba am Ilay Camara loolu kay tarkal la saa kay latéral droite bi moo gënoon nekk priorité ndax attaque bi moom Assane Ndiaye su ñëwee baax na trop waaye attaque bi moom saa moom géré na moom attaquant yi ñaar yëpp moom loolu du problème bi latéral droite bi moo gënoon nekk problème te Ilay Camara ñëw suñ mënee fexe ba indiwaat Sabali tamit moom chapeau moom donc on verra yàlla baax na mais dara ba ñu dem ñu wax ci kii bi Champions League bi rapidement waa ñu jaaraat ci résultat yi keroog yi comme que jotuñu ci wax Aston Villa moo dooroon Club Brugge 3-1 Dortmund doon Lille 1-1 match nul ak Lille 1-1 PSV Arsenal door ko 7-1 man de loolu jaaxal na ma PSV moom nu mu def ba xulli ba Arsenal di ko door 7 yow PSV gars yi jàpp Juve di ko football aller retour non man football koona nag chet Real door Atlético 2-1 waa Rodrigo moo dugaloon bii bu garaaw sax chet quel joueur Feyenoord Inter 2-0 Bayern tamit gain moom tamit xaw ma nu mu def ba door Leverkusen 3-0 résultat bi moom gën a choqué ci affaire bi non mais Leverkusen xam naa biñ leen rouge dañ xaw a kii quoi PSG moom Liverpool moo dem këram Parc des Princes match bi yëpp ba am victoire lu garaaw Benfica tamit la même chose Barcelone Parc des Princes biñ leen rouge dañoo Parc des Princes match bi yëpp ñoom tamit Benfica fexe ba door leen aco ñoo leen joxe seen analyse pour retour yi match retour yi ngeen wala yéen pour yéen daanaka aller bi gérer na match yëpp est-ce que dina am surprise noonu leen gisee affaire yi CJ. non mais mun naa ni 70% du match yi c'est fini genre Arsenal Aston Villa kii Bayern ak Inter bon 50 mooy man moom sama wàllum bopp maa ngi ciy boole. Aston Villa c'est pas fini de yow Bruce day football Aston Villa da see génn de keroog moo. weñu waaye Aston Villa yow li jënd Aston Villa da see génn de Bruce da koo football match bi yëpp da koo football. bu fekkente ne da kaa lijjanti moom saa yi doon na 3-1 te ñëw Club Brugge ñëw naa day dugal 2 bi fële ci Birmingham moom yaakaar ni dina yomb ak ñoom saa yi yow foofu moom c'est pour man moom sama wàllu boobu ak Lille tamit pour man Lille tamit day ñëw kii rek affaire yi nice bon Benfica Barcelona tamit gis naa ni génn nañ génn mais darul yomb ak ñoom
PSG ak Liverpool aussi saa yi PSG su ñoree maanaam Liverpool su ñëwee football kon ni mu footballee aller bi nañ ko dóor na def attention sànq treize yaa noo wax tem Liverpool ñëw def à la Real Madrid ñëw sampu toog di xaar di leen déglu quoi mais su leen di déglu moom foofu la ñuy def ci erreur bu mag mooy loolu ndax keroog moom PSG dañoo ñàkkoon chance nag waroon nañ gagné match bi ay 3 peut-être 4 saa yi Alisson génne leen ci Alisson gandi maamu performance ci match ba donc tey comme ay jinne ak Chesney tamit mais Alisson surtout Alisson saa yi est-ce que mos naa gis performance bu mel ni moom bu mel ni semaine bii passé te est-ce que dina defaat performance boobu tamit donc boobu faut faire très attention ak derby di Madrid aussi tamit boobu moom donc moom même su fekkee ne Real Madrid moo dóor c'est ouvert ah pour man moom tamit. man maa jox profit bu garaaw Real day ñibbi. you hear the here first. Real day ñibbi. man de loolu moom du ma bett moom su naree xew moom du ma bett mais. tamit presque xam naa loolu fi ñëw nar a wax. Real Madrid ñooy borom Ligue des Champions donc. foofu moom. non man kay loolu waxoon naa ko avant match aller bi laa ne woon Atlético bi éliminé match boobu moom saa yi du ma bett moom foofu moom. soo amoon Leverkusen moom ma ne la Real day jàll waaye Atlético Madrid ci boppam ñoo soof ñoo lakkale football te dañoo miin Real ñoom kay gëm naa ne moom Real moom su génnee si lii moom am na 1000 chances pour jëlaat Ligue des Champions bi ndax Real yeneen équipe yi moom da koy gérer Ligue des Champions waaye Atlético ci boppam moo ko sonal mooy loolu de. non man moom. kan match yi nga njëkk a wax ànd naa ci dama ci yokkaale Barcelone quoi gis naa ni 5 match la yoo xam ne moom équipe bi jàll nañu mu des Atlético Madrid contre Real Madrid comme ni ngeen ko waxee rek man non Atlético Madrid laa joxoon avantage quoi surtout ba tirage bi génnee dama ni woon parce que boobu maa ngi fàttaliku Atlético Madrid ay match yu tar la amoon na Barça si diggante bi war a jouer Real xam nga dama ni woon bëgg naa gis nan la ñuy demee ci match bi te ban demee ci match bi tamit ñoo gënoon a mérito ni ñu waxante dëgg Real dafa am chance dugal ñaari bii mais Atlético Madrid moo gënoon a mérito ci Bernabéu nag laa lay wax donc gis naa ne moom bu ñu demee Wanda Metropolitano moom saa foofu moom day taral ñoom quoi surtout milieu bi nga xam ne moom la Simeone nar a teg milieu bu assuré la fa nar a teg te li ma gën a neex ci Atlético de Madrid ren mooy ay joueurs yu am qualité la am ca kaw Griezmann ale bi gisul woon Julián Álvarez gisoon na xam nga. joueurs la ñoo xam ne gars individualité yi mën nañoo def différence à la Madrid te ñoom li ma gën a neex ci ñoom mooy dañoo mën défendre buñ fàttee el yi moom el yi rek lañu war a fàtt buñ xasee ba fàttu ko rek gisuma nan leen Real def ba dugal quoi bu boobu jàllee mu ñëw ci PSG contre Liverpool match la boo xam ni voilà gis naa ni PSG laa ni woon day jàll mais comme que match bi demee na ni àll bi li ma gis mooy match retour bi di leen dugal. dinañ dem prolongation Liverpool gagné ko quoi loolu laa gis parce que comme ni ngeen ko waxee Alisson moo performé woon match bi passé mais ku ci mel ni ay Konaté ay Van Dijk desoon na quoi te gis naa ni match bi yoon dina leen jaral parce que même bu dul dara sax Champions League bu lañ war a focus nii actuellement Premier League presque mën na donc Champions League bi gis naa ni suba moom beneen Liverpool ngay gis bien vrai que dinañ ñëw comme ni ngeen ko waxee défendre. noonu laa gisee comme match aller bi rek mais voilà bu ñu amee occasion moom Salah tamit gisutoon dinañ dugal Paris dina dugal gis naa ni prolongation lay dem Liverpool bañ mu des ban match sax Dortmund Lille non Dortmund laa jox avantage quoi parce que ñoo gën a miin compétition bi loolu rek moo tax ma leen jox avantage mais match yi neex lay doon quoi franchement. kon baax na jox leen rendez-vous xam naa peut-être ñu def live su match yi jàllee incha allah. après épisode bii di ñëw dinañu wax ci championnat yi wax ci Champions League bi NBA bi tamit playoff baa ngi waaj a commencé xam naa semaine prochaine dinañ ci wax incha allah xam naa bu leen ko tardé rek kon xam naa ñeemale ko foofu rek di leen remercier ci ngeen ñu déglu xam naa à la prochaine jaajëf.